jërë ngeen jëfam mbokki internet yi ñu topp ci Dakar live ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal ci topp bi ngeen di topp saa su nekk tey nag ñu ngi dalal ki nga xamante ni moom moo di Modou bu Sidy Diop ñu fas yéene nag waxtaan ci lu bëree bëri alors Modou maa ngi la fekk ci sa restaurant yaakaar naa Ola Café ñu fas yéene waxtaan ci lu jëm ci actualité bokk ci njàpp ginnaaw bi nga xamante ni daal dinay dem ci soirée Wally Ballago Seck maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu sénégalais yëpp di nuyu sama chanteur le chanteur du peuple muy Sidy Diop moom mi nga xamante ni trophée yu génn ci année bi yëpp moom moo ko jël kon mun naa ne mooy le chanteur du peuple. mais le chanteur du peuple dafa mel ni kenn rek lañ ko fi tuddee muy Wally Ballago Seck. kuy Wally kuy bul moom mer loo waay kan mooy Wally. Wally Ballago Seck. kan mooy Wally moom lañ tuddee le chanteur du peuple. ah Mali wala Mali ngay wax. Wally Seck. Mali Seck ah ok kooku du chanteur du peuple mais parce que boo xoolee trophée yi nga xamante ni moo génn ci année bi yëpp Sidy Diop moom moo ko jël te instant bi ni pour l'instant nii samedi amul temps mu ngi war a dem Côte d'Ivoire jël ji benn trophée am foofu noonu kon mun naa ne kooku mooy le chanteur du peuple. mais ma yaakaar ne Wally Seck moom mooy chanteur du peuple quand même parce que gis nañu benn at mu génnee fi ñaari album national album international yaakaar naa ni kooku la ko askan wi tuddee. ah dafa génne album. loolu kañ la. non yëgoon naa ne xaw ma ñu ne da doon dem di jëli ji xaw ma disque d'or xaw ma mais dañ ko mujjee refoulé quoi. génnagul. quoi mujj see jot. génnagul. lu génnagul. parce que loolu mën na durer mën na yàgg mën na am ay weer te lu génn. en fait dama déggoon gars yi ñu ne dañuy dem xaw ma le 10 bu jotee dañuy ñëw indaale seen disque d'or xaw ma nu mu demee noonu. waxaguñu ci waxu disque d'or ñu ngi ci album national ak album international. ah ok man nag nekkuma fii ci dëkk bi quoi. ñaw ma fi moo tax xam naa yooyu noonu du ma koy bàyyi xel. alors ñu ñëw ci soirée bi nga xamante ni Wally Seck mujj na koo tëgg quand même gis nañu ki nga xamante ni moom mooy njàpp mu daal di dem ci soirée ba balaa ñuy ñëw ci nag oto bi mu ko ñaan dañuy dooree ak li nga xamante ni moom la ko ñaan moom la fa def quand même fecc na fa gis nañu tout le temps fecckatu Sidy Diop bi dañuy dem ci soirée Wally Ballago Seck lu waral. parce que ñoom ay artistes lan njàpp artiste la te njàpp ku na xamante ni ne Sénégal yëpp dañ koo bëgg. Ndeye Ndiaye Banaya artiste la Ndeye Ndiaye ku ne xam na ni Sénégal yëpp dañ koo bëgg mais nag gis nga ñun gars yi ñun waa Sidy ñun suñu xol dafa rafet te njàpp xam naa ko bu baax gis nga man ak moom nu nuróowee ñoo bokk dëkk Kaolack muy sama mbokk xol bu rafet la yor xam naa ne daf ko yërëm quoi dafa yërëm Wally parce que daf fay. kan moo yërëm Wally njàpp. yërëm Wally Seck. waaw. ci naka. parce que Wally daf fay. Wally dafa fay mooy waxu la. mais fay weesuwul lu yow ñu ne yow artiste nga yow yaay la chanteur du peuple lu toll ni weekend Youssou Ndiaye dof xam nga ko. samedi bii da doon jouer ñaari programme Youssou Ndiaye da doon jouer ñaari programme ñu ne yow yaay la chanteur du peuple lu toll ni weekend samedi munoo jouer ngay créer date kon yow nag kon kooku noonu bu fay lan la def. ban date la fi Wally Seck créé. Vogue bi. mais loolu Sénégalais yëpp xàmmee nañ ko Wally bu demul Europe dafay bu nekkee fii ci réew bu Sénégal les dimanches dafay tëgg. Wally moog Vogue benn rendez-vous lan am muy dimanche. te tëgg na dimanche bi mais vendredi bi comme ça Sidy moom vendredi joué na dîner de gala samedi bi mu joué ñetti programme dañ ko engagé nag Sidy créé wu date de samedi bi dañ ko engagé ñaari dîner de gala mu dem joué ji rendez-vous am 5 waaw gannaaw Wally mënut a joué lu toll ni weekend samedi parce que waa Baara Mundi Wally arrangé tu leen parce que mënut a feesal foofu noonu. non parce que. yow fan nga teg ni Wally Seck mënul feesal Baara Mundi foog lan la ëppee Baara Mundi. parce que Wally instant bi nii man maa ko gën a xew si parce que boo xoolee samedi bi demoon naa ba waxtaan ak waa Baara Mundi pour jouer fa benn petit camp parce que gis nañ public bi topp sama ginnaaw. pour jouer fa benn petit camp parce que Wally mënatu koo feesal parce que moom bu tëggee foofu noonu samedi bee passé tëgg na foofu Baara Mundi xaw ma samedi la xaw ma le fois passé ñëw naa fa indi sama bal gars yi na dama dugg parce que dama bëggoon a jouer foofu benn petit camp parce que soirée mi feesatut daf fay léegi déglu ma rek njàpp xol bu rafet la yor parce que Wally bu dul dara nawle artiste am la tey jii nii mun na gis mu nekk ci yoon nit ñi baaleetuñ ko mu fay
moo tax mu ñëw doon ko dooleel si. yow ñiy seetaan est-ce que respecté nga ñiy seetaan quand même parce que boo nee Wally Seck maanaam dafa fay loolu yaakaar naa ne man mi toog sax ay ree la may def quand même ku def production ñaari yoon ci benn at ñaari album nga génne ko ci benn at boole ko ak ay date boole ko ak ay concert yu nga xamante ni yaa ngi koy waajal peut-être ci décembre bi nga ne Wally Seck dafa fay fan nga teg loolu. mais fay weesuwul lu toll ni weekend bi yow déglu ma yow lan nga journaliste weekend bi da nga toog ah yow weekend bi woo nañ la nga dem n'est-ce pas defi si sa liggéey te demoo ci benn bërëb kese parce que weekend la dëkk bi moo ko laaj mais lu toll ni weekend mënoo jouer ngay créer date mais après kooku bu fayut lan la def. non dafa fay waaye dafa fay waaye. d'accord léegi yow nga ne Wally dafa fay alors kan moo tàkk Sidi Diop. non Sidi dafa génne album ci 2023. Sidi mu ngi war a génne album incha allah. mais génnee ko kon ku génneewul album kay yaakaar naa ni kooku moo fay wala. mais génnaguñ ci 2023 n'est-ce pas. mais Wally def na production quand même est-ce que tamit nag doo respecté ñi seetaan quand même parce que Wally def na fi ñaari album. Sidi Diop defagu fi benn album. gëj na sax génne morceau bi mu génnee yàggul nii mën nañoo wax. Wally album bu mu def da nga ko déglu. album international. waaw ban morceau nga ci kër. non yow ban morceau nga ci kër. xam nga ñun nekkuñu fi pour nga may questionner man maa lay questionner quand même. xam naa ne yaa may questionner. man Wally yëguma ni dafa génne album fan yee passé daal déggoon naa ni xaw ma ñu ne dafay dem di jëli ji xaw ma disque d'or lan wax xaw ma en fait mujj see jot daal gars yi ñëw nañ doon rafetal dégg naa ñuy nekk di wax naan non ñun ñoo Wally dañ ko yéene affaire yooyu noonu parce que ñoom ñoo génnoon doon wax ñoom ñoo génnoon ne dañuy dem jëli ji disque d'or dañ koy ñëw andi ñoom ñoo ñëwaat wax waaw kon tey jii nii. mais est-ce que xam nga musique quand même. parce que album boobu Wally ba mu koy génne disque d'or taxul woon peut-être disque d'or daf ci topp rek mais album international la génne woon mais pas dafa wax ni dama ciy boole disque d'or est-ce que yaa ngi suivre musique. mais Wally bu muy génne album n'est-ce pas dafa ànd ak ay nitam ñu koy waxal xam nga Wally moom doo ko gis mu génn di wax dafa am ay waxkat yu koy waxal waaw ay waxkatam yi nga xamante ni ñoom ñooy teg seen nopp ci gémmino Wally di wax ñoom ñuy déglu Wally leen wax ñu génn wax. Wally leen wax ne day jëli disque d'or. fan nga ko teg fanaanoo kër Wally Seck. mais Wally n'est-ce pas dafa am ay waxkat Wally da nga ko mës a gis mu génn wax. non. limal ma beneen artiste bu am ay waxkat. kan ak kan waaw mais Wally moom kese moo am ay waxkat moom kese mooy fay ay nit ñu koy waxal. mais yow quand même lan la Wally Seck def. non Wally defuma dara. Wally defuma dara. d'accord daf la neex rek ngay acharné wu di wax ci moom. damay wax li nga xamante ni moom moo am n'est-ce pas da nga ma poser question. waaw te man dafa am ñu may suivre bëgguma di wax loo xamante ni. mais est-ce que ñiy seetaan du ñu ne da nga bëgg buzz sénégalais dañ la xamul loolu moo tax buzz ngay ut tax ngay ñëw ci Wally parce que nag gis nañu ñu bëri bu ñu bëggee buzz ci Wally Seck la ñuy jaar. non pas bëgg buzz man benn artiste yi kese laay topp man Sidi laay topp man topp moo beneen artiste yeneen ñëpp artistes yëpp ay awkat lan waaw koo si dénkoon micro jox Sidi micro ngay xam ne ñii ay awkat lan waaw man Sidi laay topp moo benn artiste xaw ma beneen artiste nag. Sidi kese laa xam. d'accord alors nga ne sa artiste moom mooy centre du peuple te gis nañu saa su nekk ay fecckatam dañuy dem ci Wally Ballago Seck di fa fecc waaye après dañuy gis ni li ciy topp moom mooy ñaan parce que gis nañu ki nga xamante ni moom mooy jàpp ginnaaw bi mu feccee jokkalante nag Wally Seck ci ay kaddu waaye laataa oto bi Wally Seck li mu ko wax nag nga ko déggee parce que njàpp daf ne ko ñaari papa laa am mooy yow ak Sidi Diop Wally ne ko yéen ñaar ñëpp may seen baay alors kaddu yooyu noo ko déggee. mais loolu noonu bu ko waxee wax lu ko neex la rek. Wally ñi nga xamante ni ñooy ay doomam ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaawam ñoo ñëpp amuñ kenn ku ci am fecckat ba muy déplacé wu di jugee ci groupe di ñëw ci Wally ñi nga xamante ni moo leen jur moom ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaawam kon Wally mënut a jur Sidi parce que Sidi Wally ci yoon bi mu nekk la Sidi nekk. mais ñëpp dañu ne Wally Seck dafa humilier njàpp. mais Wally loolu ci la dëkk. daf ko humilier nag. ci humilier nit la dëkk. mu ne ko yow ki ngay feccal mu lay fay maay baayam yow maay sa baay. mais si humilier Wally ci humilier nit ci la dëkk. loolu kenn mësu ko. non si. c'est la première fois. si. kan la fi humilier waat. bëri na. man xam nga nag yow dañuy waxtaan mais li ma metti mooy doo ma limal tur doo ma jox date quand même loolu mooy sama. parce que xam nga lan moo tax. man ku nekkul fii nii si émission bi ñu tourné nii nekku fii quoi. man maa fi nekk da nga ma poser question dama lay tontu. ñu avancé quoi mais dama la xamal ne la njàpp xol bu rafet rek moo ko fa yóbbu woon. ak ñaan. non pas ñaan. ñaan bi ci la bokk kat parce que publiquement la taxaw ñaan ko oto. waaw da nga may déglu. Wally dama koy jox benn conseil.
musuma kaa jox conseil nag. da nga cee tuuti nag. waaw non parce que mun naa ko conseil waaw parce que xam naa lu mu xamut moom. lan nga xam te Wally xamu ko. bëri na lu ma xam loo xamante ni Wally xamu ko mais benn conseil dama ko koy jox nit bu la indilee da nga koy jox lu mu yóbbu. lan nga bëgg a wax foofu. en fait tey jii nii njàpp dem soirée Wally njàpp artiste la d'abord te géwél la man du ma dem soirée Wally di ko ñaan du ma daye woon ak Wally du ma ko ñaan parce que man maa ko war a jox man moom warumaa jox. maanaam Wally yaa ko war a may. Wally man maa ko warulaa may. waaw moom mooy géwél man du ma géwél de. mais fii ñaan du géwél dong ko. waaw ne njàpp li mu def noonu moom daf ko war parce que moom artiste la te géwél la war na dem mu ñaan Wally oto mais bu ma déglu woon wala mu woo ma téléphone dinaa ko wax ne ko bu mu dem parce que xëy na njàpp moom des fois duy suivre actualité ci réew mi xam nga te duy topp Wally de toro mais dafa xamul parce que Wally jamono ji ñu toll nii yoratul. kan moo yore. Wally. Wally yorul lan. yoroon na ay jamono. yor lan. yor gi faaw mu leer. liñ fi mën a yor bari na saak. daal xam nga tey jii nii. yor gu mel nan. waaw déglu ma rek. li ngay wax boo ko ragalee rek ñu avancé si leneen. Wally yoratul xaalis parce que li ka jàpp ñaan xaalis koy jënd daan na ko defal ay nit di àbbu oto di ko maye xam nga gars yi di topp si ay ginnaawam pour mu fay leen du leen mën a fay di leen dawloo mais nit ñooñu mu doon àbbu di maye seen alal xëy na démb ba kay njàpp di ñaan oto nit ñooñu newuñ fa waaw moo tax joxu ko mais dama koy dénk benn affaire nit bu la indilee da nga koy jox lu mu yóbbu njàpp dafa ñëw indil ko parole la ko indil n'est-ce pas moom mooy mayekat bi moom mooy jëfkat bi mënoon na ko jox lu mu yóbbu. artiste bu mel ni Wally Seck ak date yi mu fi am tëgg na fi Bercy génne fi album international ak lim ci jot a am def ay tournée voyage yi dem ñëw am ay nitam yu baax xamante ku mel ni Amadou Sall bëri lu mu fi liggéey ci réew mi am sax leneen loo xamante ni yow xamaloo ko nga ne Wally Seck amul loo xamante ni mën na koo may jàpp quand même wala amatul yow artiste bu mel ni Wally Seck ak date yi mu fi tëgg. ak lim fi jot a am nga ne Wally Seck amul quand même yow doo bàyyi seex sa biir. waaw mais Wally Seck artiste la yaa ngi dégg yàgg na tëgg yoroon na ay jamono. ba léegi mais léegi bu xamaloo ko dara. non xamal naa ko dara kay. kon tam xamoo lu ci ne. xamal naa ko dara kay bu ma fàttali ko matu sax 1 an ci ginnaaw Met-Sop ñëw na soirée Wally bi mu ñëwee. yëg ci kaw scène bi yor ay millions pour teral ko Wally def na ko noo wàccal loolu xaju fi nit ñi nekk naan non Wally dafa humilier Met-Sop xam nga daf ko toroxal affaire yooyu c'est-à-dire que ni toroxalu ko jamono jooju noonu yoroon na. mais loolu lu mu sekk ak moom la. waa déedéet. am na ci plein droit. déedéet Met-Sop waa loolu yàggul Met-Sop ñaata at yaa ngi ko gis mu ngi topp Wally. lu mu sekk ak Wally waa déglu ma ñaata at yaa ngi ko gis mu ngi topp Wally. da nga mus a gis Wally dem tournée ànd ak moom da nga mus a gis Wally génn région yi sax ànd ak Met-Sop waaw parce que jamono ji Met-Sop moo nekk di ko may. ci li nga jàpp. non loolu moo am jamono ji mu yoroon Met-Sop day ñëw taxaw soirée Wally yor ay millions day commencé may bu mayee benn 300 500 Wally na ko noo wàccal xaju fi parce que jamono jooju noonu yor na mais jamono ji nii yorut moo tax fu mu dem day xëcc booy bi teg ko ci côté am booy bi di ko may. d'accord lan moo tax njàpp romb sa artiste muy Sidi Diop ñaanu ko oto romb label ba mu nekk ñaan ko oto ñëw ba ci Wally Seck di ko ñaan quand même est-ce que ñenn ñi duñu wax ni peut-être fa mu nekk amu fa lu mu bëgg tax mu ñëw ci Wally Seck di ko may ndax bu ko Sidi Diop mayoon du dem ci Wally Seck di la ñaan di ko ñaan quand même. non njàpp nee naa la li ma waa da nga may déglu ma expliquer njàpp bu ñaanoon Sidi oto bu ko ñaanoon Sidi oto Sidi daf koy may. kon lu tax mu romb ko dem ci Wally. waa xëy na loolu moom déggoo lu ma la expliquer nii. njàpp dafa indil Wally daf ko waroon a jox lu mu yóbbu xamul njàpp lan moo ko taxoon a jóg njàpp Wally xamul lan moo ko taxoon a jóg. mais est-ce que njàpp li mu def noonu humilié wul Sidi Diop. non humilié wul parce que tamit ngay fecc ak ndax gis nañu Ndeye Ndiaye Banaya bi mu ñëwee ci Wally dafa yëkkati oto bu bees tàq jox ko may ko est-ce que tey bu ko Sidi defoon maanaam moom dina dem ci Wally Seck di ko ñaan quand même loolu humiliation la ci Sidi Diop. mais xam nga tey jii nii Sidi gisoo ko mu dem ci Wally ñaan ko. waaye moom moo yor njàpp. waaw Sidi moom moo yor njàpp mook ak njàpp liggéey leen séq bu liggéeyee Sidi daf koy fay lu nga ko war a fay ba di ko may di ko doolil yaa ngi may dégg mais dama la xamante ne njàpp géwél la. mais sa artiste boobu bu yoroon tamit njàpp est-ce que dina ko romb di dem ci Wally. waaw mais xam nga njàpp
ba mu question boobu la Sénégalais di laaj. may déglu xam nga njàpp ba muy jug di dem si Wally engagement boppam la jël yaa ngi dégg tàgguwu la yow mi tàgguwu ma dafa déplacé wu dem ba ci soirée Wally mu taxaw mu ñaan ko mais dama lay waxal man njàpp man bu ma yëgaloon man du dem parce que jamono yi Wally yoratut. waaw loolu challenge nga ko bëgg a def daal. non pas challenge ñun man nekkuma fii nii di wax pour ay nit di ma déglu wala ma nekk fii di wax ngir bëgg lu ma neex wala ngir bëgg buzz man utuma buzz. buzz bi nag moo si gën a feeñaa dafa mel ni buzz ngay wut quand même parce que Wally Seck jamono ji ku wax mu xëcc la ci boppam wala sax nga am ci buzz dafa mel ni loolu ngay seet. waaw da nga may déglu rek man utuma buzz. déedéet man utuma buzz man ñi ma xam xam nañ ma si domaine bu ma nekk sama liggéey waaw nit ñi xam nañ ma si bu baax ma ciy def lu doy waar nag. d'accord bi ñàpp defee loolu ba pare est-ce que déggante nga ak moom wax ko ci acte bi nga xamante ne def na ko ak ni mu mën a suufelee artisam bi nga xamante ne moom lay liggéeyal. non déggante wu ma ak moom njàpp su ma juumu démb laa gis appel am ay 4 heures du matin mu woo ma 2 appels boobu maa ngi nelaw. da nga ko mere wala. non merew ma ko en fait ba muy dem tàgguwu ma xam nga tey jii nii nit ku jël engagement yam njàpp magum boppam la ba muy dem tàgguwu ma ne ma carrément damay dem ci seeti ji Wally bu ma tàggu woon bu ma gisee nag mu def li nga xamante ni dafa wàcc yoon naa ko woo ne ko ah booy da nga juum de. parce que humiliation la nag. non di ko sa bàyyi laa te ki ngay feccal maay bàyyam humiliation. mais moom bu humilier njàpp moom njàpp humilier na ko xamala moo tax parce que moom xamul moom njàpp moom ba mu koy ñaan oto bi lan moo ko taxoon a jóg. lan moo tax a jóg njàpp. mais est-ce que njàpp da ñëwut pour tiñal Wally parce que Wally dañ ne day ku ko ñaan oto mu may la. ñi ko fi ñaan ñëpp may na leen oto. ñi ko fi ñaan ñëpp àbbu na oto waa déglu ma ñi ko fi ñaan ñëpp àbbu na oto jox leen ba si Thiat Seck. oto Thiat Seck. si. naka la demee. Wally jour ba muy may Thiat Seck oto bi man fa la ma fekk. d'accord. maa ngi woon soirée bi si. d'accord ay ca ñëwal ak man ci information yi nga am ci oto yi nga xamante ne may na ko Thiat Seck ba yàqu bi nga xam ne wax na ko. si Thiat Seck li mu wax noonu ne Wally oto bu mu ko may baaxut. fan nga ko teg yow. mais dëgg la. fan nga ko teg. waaw dëgg may déglu rek maa ngi ñëw ak yow. sa jus bi nag da nga koy bàyyi ñu def émission bu ñu paree nga eggale. non damay soulagé wu. non si parce que da ngay ñeme woo li ngay wax. da nga may laaj ci koo xamante ni maanaam booy bu may wax ci moom sama xol day tàng il faut que may xaw a seral sama xol tuuti. ok d'accord ayca. si tegal jus bi. mais dama la xamal ne la Wally Thiat Seck li mu wax ci moom dëgg la parce que man dama fekkee quoi te dama gis. ayca commencé ñu A ba Z ci li nga xam ci oto bi nga xam ne Wally may na ko Thiat Seck. Thiat Seck li mu wax ne oto bi ko Wally may baaxut dëgg la oto bi baaxut. fan nga teg loolu. parce que Wally d'abord xam nga tey sénégalais yi taxaw ci kanamu sénégalais yi di dóor nit ñi naan non ah bon oui je suis xam nga oto bi ma ko koy may xam nga gisuma ko sax wallaahi ba pare di waat. dafa abboon caabi jox ko loolu la. waaw dafa abbu caabi. caabi après pare may waaw caabi jooju noonu mu abbu. Wally bu xamutoon ni kooku noonu yor na oto est-ce que dina ko abbu caabi. loolu leer ah mais dama lay laaj. mais kon tey jii nii bu taxawee ci kanamu sénégalais yi taxaw ci digg concert am naan non en fait yooyu xam nga oto bi moo ma ko koy may wallaahi gisuma ko nii affaire yooyu noonu dafa wax lu ko neex rek parce que tey jii nii yow mii bu ko wóoroon ni yow yoroo oto wala gisul oto bi nga yor man taxaw naa fa est-ce que àbbu na ma caabi maye parce que. mais est-ce que sekk ngeen ko. waaw da nga may déglu rek bëri na ñu fa taxawoon foofu noonu àbbu leen caabi kon Wally bu taxawee ne carrément gisul oto bi mu may Thiat Seck ah loolu noonu dafa wax lu ko neex rek. nga teg ne gis na ko. waaw gis na ko parce que tey jii nii lan moo tax mu xam ni kooku Tapha Gningue mi nga xamante ni moom moo ko abal caabi yi maa ngi taxaw ba mu koy abu caabi yi maa ngi taxaw waaw mais oto bi baaxut. oto boobu kan moo ko doon dawal avant Thiat Seck. Tapha Gningue moo doon dawal oto bi. oto bi ñu may Thiat Seck Tapha Gningue moo ko yoroon. waaw parce que moom laa gis un jour mus naa di dem Gambie di dem Porokhane ma romb ko ci yoonu Gambie bi mu paan foofu noonu moog otom bi. oto bi couleur lan couleur. oto bi couleur bu noir la. waaw oto bi baaxut parce que tey jii nii man li ma gis rek laa mun a taxawee wax ne oto bi baaxut parce que tey jii nii Wally bi mu mayee Thiat Seck oto bi Thiat Seck même pas 2 kilomètres dama ko rombaat mu paan foofu noonu si même jour même heure si parce que 5 la ko mayee oto bi ma romb Thiat Seck si Bires Doore Ngor bi mu taxaw mu paan foofu ak oto bi. même jour. si même jour même heure même pas 2 heures de temps daf ko may ba mu koy jox caabi ji maa ngi taxaw en fait bay Thiat di yëg di essayer oto bi Tapha Gningue di ko jox carte grise oto bi maa ngi taxaw ba Thiat déparé ba dem laa jël taxi di jaar ci Bires Doore pour jëndi lu ma lekk fa laa rombaat Thiat paan ak oto bi
kon tey jii nii Thiat Seck bu taxawee ne Wally oto bu mu ko may baaxul mais dëgg la en fait sénégalais yi nañuy maanaam di wax nit ki dëgg quoi tey jii nii Wally bu taxawee ne non man oto bi ma may Thiat Seck gisuma ko wallaahi nii kërëb mais su ko gisoon dina xam ni carrément ki ko jox caabi oto bi dina xam ni kooku yor na oto ba mu koy jël caabi yi di ko jox mais en fait bu nu naxante gars yi ñun ñëpp xamante nañu démb bay njàpp di ñaan Wally oto Wally bu yoroon daf ko koy jox ci tàng bi bu bam gersoo def nii defaa nii bu gisoon ku mun a abu caabi moo tax am na ñu fa taxaw ñu mun a abu caabi de mais dafa am ñoo xamante ni kenn du jël seen alal di leen dawloo. maanaam loo bëgg a wax. dafa am ñoo xamante ni kenn du jël seen alal maye ko ba pare di leen dawloo. d'accord alors Wally bi mu joxee Thiat Seck caabi ba pare jox ko oto bi wax nga ko da nga topp oto bi ba xam ni Thiat Seck otom dafa paan est-ce que dem nga ci moom moment boobu pour laaj ko oto bi lan moo tax mu taxaw. non si lan nga ko wax. dama ñëw dama wàcc en fait man dama doon dugg ci Biros Doré bi doon jënd lu ma lekk ma ñëw fekk Thiat taxaw noonu ma ñëw di ko bëggee si pour man dafa am problème mu chauffeur wala beneen affaire quoi ma ñëw ne ko Thiat mais lan moo xew mu ne ma non dama oto bi moo fay quoi bañ a tàkk. waaw kon c'est-à-dire que ni Thiat Seck bu waxee ne la Wally oto bu ñu ko may baaxut mais dëgg la oto bi baaxut. est-ce que moment boobu laaj nga ko problème lan la. non laaju ma ko problème lan la am. en fait moom nee na oto bi dafa paan oto bi tàkkut laaju ma ko ndax oto bi ban paan la am parce que oto bi boo ko gisee rek xam ne oto bi baaxut parce que oto boo xamante ni ay 2002 la fii gars yi ñu ngi maye oto Matar Diop suba teel nit ku baax la nag waaw musuma ko ñaan musuma may. musuma ko ñaan musuma ko may mais dama lay xamal ne Matar nit ku baax la gis nga tey jii ni gars yi neex na tey jii nii ñuy ñëw Wally dafa bëgg ku koy taalal lamp yi si démb ba njàpp ñëwee gars yi lamp yëpp tàkk mu ne ko may ma oto waaw moom avant njàpp di génn foofu noonu lamp yëpp waroon naa tàkkaat mu may ko oto waaw si parce que Matar publiquement la ko wax li parce que tey jii ko xale nga dafa teel waaw déedéet xale nga ko bëgg a jàngal ne ko xale du tàmm ñaan xale la nag xale nga dafa teel njàpp xale la yaa ngi dégg njàpp xale la mais war na am li nit ñu baax yi di am waaw parce que njàpp am na famille te responsable la bu mag boo demee kër yaayam da ngay xam ni kii responsable la yaa ngi dégg mais dama lay xamal ne la maanaam gars yi nan bàyyi di sauviser doomu aadama yi gis nga tey ji nit boo koy may da ngay def ni Matar Diop suba teel waaw Matar Diop barki démb dafa jël jékki may ko oto buy jar 14 millions est-ce que loolu yow yëg nga ko. lu tax mayul njàpp. waaw est-ce que loolu yëg nga ko. mais lu tax mayul njàpp. waaw déglu ma est-ce que loolu yëg nga ko. gisoo kenn ku taal lamp yi parce que kooku dafay def te yàlla tax mais gars yi bu ñu lay doon may kaasu si lamp yi day tàkk. mais lu tax mayul njàpp ak Ndeye Ndiaye Banaya mi fa nekkoon lu yàgg sonn fa mosuñu dégg mu may ko oto njàpp tey génn ci label bi mu nekk dem ci Wally Seck di ko ñaan quand même nga taxaw di tagg Matar. waaw xam nga tey jii nii loolu noonu tey jii nii da ngay dem nga dénk Matar micro waaw da nga may déglu rek parce que tey jii li tax Matar mayoon njàpp oto wala lu tax njàpp ñaanul Matar loolu da ngay dem dénk njàpp micro non déglu ma rek da ngay dem dénk njàpp micro nga ne ko lan moo tax ñaanoo Matar Diop suba teel yaa ngi dégg wala nga dénk Matar micro nga ne ko lan moo tax mayoon njàpp oto mais dama lay xamante ne la jékki ménagère Sidi Matar may na ko oto bu bees tàq Edge la ko may nouveau modèle buy jar 14 millions déggoo lamp yi tàkk de parce que kooku dafay def te yàlla tax waaw da nga may déglu rek kooku dafay def te yàlla tax waaw déggoo lamp yi tàkk déggoo dara ku taxaw dóor si nap bon xam nga maal yi waaw da nga may déglu waaw parce que waaw moo tax ma ne nit booy def te yàlla tax da ngay def ci sutura nit booy def te yàlla tax da ngay def ci sutura mais pas lamp yi tàkk ngay nekk nii mais benn conseil dama koy joxaat de Wally laay conseillaat muy dégg nit bu la indilee da nga koy jox lu mu yóbbu njàpp ba mu ko indilee démb wala na ko jox mu yóbbu mais njàpp nag dafa maanaam dafa xamul ni jamono ji nii Wally dafa fay te Wally yoratut. d'accord sa wax ji yëpp ngir ñu tàggatoowee foofu dañ la yónni wala da nga bëgg Wally Seck wala da nga bëgg ci profito ci buzz bi am wala coow li am pour Wally xëcc la ci boppam wala da ngay seex sa buzz ñetti question yu tegloo la nga tontu ma fa ñu tàggatoo teg. dama lay wax d'abord wallaahi waaw da nga may déglu wallaahi c'est la première fois may def ak yow émission n'est-ce pas dinañ defaat émission mais dama lay xamal si àdduna topp moo benn artiste bu dul Sidi Diop. waaw déggoo lu ma la expliqué nii xanaa. dafa am ñu joxe woon
waa da nga may déglu rek man bakkan bi ma yor joxuma ko kenn sama bakkan la man yaa ngi may dégg joxewu ma kenn bakkan di rocci sama bakkan laa yor maa ngi koy dundee bu baax a baax mais dama lay xamal ne la carrément li ma xam ak a bëri. merci beaucoup Modou lan ngay tàggatoo be waaw li may tàggatoo mooy dama bëgg ñu xam ne maanaam si question bi ma mujjee posé léegi nii man kenn yónniwu ma Sidy Diop yëgu ne damay def émission Matar Diop suba teel aw ma numéro am waaw da nga may déglu mais parce que dafa def lu baax ma teg ci sama bët jékki mi nga xamante ni moom la ko séqal man ak moom séq na ñëw na ba ci man indi oto bi ne ma grand bi moo ma jox oto bi ma teg sama bët mais dama lay xamal ne la maanaam kenn yónniwu ma te vidéo interview bii nii may nekk di def ak yow nii Sidy Diop yëgu ko. Wally bu la woowoon suba pour nga liggéey ak moom di nga liggéey ak moom. su ma woowoon ci sama domaine mu ñëw gis li may man téer laa damay ñaw lu rafet yaa ngi dégg su gisee li may liggéey bu bëggee ma ñawal ko mais maanaam ci cadre showbiz wala ci cadre way man Wally topp ma ko te àdduna du neex ba ma topp ci ginnaaw Wally di ko taalal ay lamp Sidy rek laay topp ma keneen. merci beaucoup.